bismillahirrahmanirrahim. Dinaa ñu ñëwaat ci benn fàttali ci garab gi nga xam ne dañ ko partagé woon mu bëri njariñ lool ci dindi ay gàllankoor waaye ci di wayfal aw yaram di dindi catar xeetu liggéey yépp da koy dindi muy juróom-ñaari xobi poftan yi. yaakaar naa ñu bëree bëri ñu nekk ci chaîne bi ak ñu nekk ci TikTok bi ak Facebook di ma siiful mas nañ ko utiliser depuis ma partagé ko ba léegi. bokk na ci garab bi nga xamante ne def na ay résultats yu bëree bëri kon képp koo xam ne jëfandikoo nga gis ci résultat rek mën ngaa bind ci commentaire yi ne def nga ko ku mus ta def tamit nga déglu lii ñuy wax nga mën koo def solo sum am nag moo tax dama koy partagé di ko partagé waat chaque instant rek ma di ko dugal. mi ngi nii moom yomb na lool juróom-ñaari xobi poftan da ngay wut juróom-ñaari xobi poftan da ngay wut boo dee ba ci xobi poftan rek ba ci garab poftan nga wut sa juróom-ñaari xobi poftan bu ñëwee waxal bismillahi rahmaani rahim wax bismillah wala nga wax bismillah dagg juróom-ñaari xob boo ñëwee nga wut sa foo ko mën a toog yëpp moo xam marmet la moo xam ci nga jël juróom-ñaari xob yëpp jërul raxas jërul def dara dugal ko ci cin rek nga togg ko ba mu ñor boo ko toggee nii ba mu ñor ba nga xam ne tubaar fakkaal la ñor na nga daal di def nii sa loxo ndeyjoor mooy sa loxo droite nga tibb ko ba mu fees ak xorom ngëbu xorom ba mu fees nga teggi cin di teg ci suuf def ci loxo xorom boobu sa loxo ndeyjoor nga koy tibbee daal di bàyyi ko nag bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko nga daal di koy sangoo benn yoon rek nga koy sangoo moom mu jeex doo ci naan boo koy sangu nag boo mënee moytu sa kii bi sa bopp jëm ci say bët moo gën nga bañ ko parce que garab bi dafa xaw a am tos dafa xaw a am tuuti tooke dégg nga mu bañ a laal loo xamante ne jege na sa tàmbalee say mbagg daal jëm suuf bañ a laal sa bopp ba say bët moo gën. kenn du ko naan tamit santuma ko kenn digaluma ko kenn ku ko naan nag yaa ko naan loo sa bopp waaye sangu laa wax dégg nga wutal juróom-ñaari xobi poftan dégg nga bu ko defee nag bu dee nag lu urgent la wala da nga am tawat ju urgent demal nga wut ko rek nga def tawasul ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu dee nag ci wàllu mbiru aada daanañ taamu ku koy wut nga wut ko ci yenn bis yi lu mel ne alxames baax na lu mel ne altine baax na mooy lundi ak alxames dafay nekk ñaari bis yoo xamante ne bis yu woyof lañ ñu bari nag bu ñuy wut garab yi amut xob yu amut dégg dañuy ñëw wax naam lay ak naam ñes waaye man nag li ma préféré mooy loolu xëy na bañ nekk ci ceddo gi la waaye bi lislaam ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu sant mooy bismillahi rahmaani rahim moo tax man lépp lu may def rek ci bismillahi rahmaani rahim laa koy tàmbalee royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bismillahi rahmaani rahim defe naa ne naam lay ak naam ñes lu mu baax mënut a baax ba gën bismillahi rahmaani rahim kon man moom laay utee koo xam ne nag loolu moo daal sa xel wutee ka noonu waaye man maa ngi koy utee garab te maa ngi ci am résultat ba ci sibéem sax bu mu koy ut dafa am ay dégg mais bismillahi rahmaani rahim laa wax te maa ngi ci am résultat kon yëf yi ci ngëm-ngëm rek lay dellu lislaam nag bu mu ñëwee moom dafa dàq lépp jël li gën a leer mu jaar ci te yonent bi nee lépp lu nit di tàmbalee te tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim loola suñu borom subhanahu wa taala di ci def barke kon garab gu am solo la moom poftan fa tabarakallahu ut ko rek nga daal di koy ut juróom-ñaari xob yi nii nga ut sa foo ko mën a toggee nga togg ko ba mu ñor boo ko toggee ba mu ñor nga teggi ko daal di tibb sa loxo ba mu fees ak xorom nii nga daal di ko ci sotti bàyyi nag ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko njariñ li mu am nag mooy dafay dindi ay gàllankoor ci wàllu yaram ndax ñu bëree bëri wax nañ ne ma biñ ko jëfandikoo gis nañ ne daawuñ nelaw guddi mais dañoo tàmbali di nelaw am na ñoo xam ne biñ ko jëfandikoo nee nañ dañ daan gént yu raglu dañ na ci ñoom am na ñoo xam ne sax biñ ko jëfandikoo am na ay gunt yu tagoon ci seeni mbir dafa teggeeku dañ ba set wécc ci kàttanu yàlla dégg nga loolu am naa ci ay résultats yu bëri am na fi sax benn libaane boo xam ne ñëw na fi benn suuf boobu dafa caari sax ndeysaan dafa caari ba keroog ci kanamu soxna si mu ne ma bii dinaa génn ma wax ma ne ko bul génn wax moom jëfandikoo leen waaye bu ci génn di waxante nag dégg nga xam ne fa tabarakallah moom da cee gis lu ne dem na fa nee na ma dafa amoon ay jafe-jafe mu ne ma yóbbu nañ ma sax ci géej bi ñu sànni loo ma ay nen xaw ma lan gaa yi xam naa dañ ko doon dofloo waaye nee na ma bi ma gisee sama poftan bi ma ne dinaa koo def après ci laa ko defee ginnaaw bi nag mu ñëwaat fi nag man tam ma joxaat ko nag mais daa mel ni fa tabarakallah nee na ma daal gis na ci ay résultats daal waaw dafa ñëw ba fii ci kër gi macha allah muy ku baax lool di benn soxna boo xam ne naaru libaane la kon garab bu ama am solo la man daanaka dama koy jëfandikoo lu bëri kon képp koo xam ne ci yéen rek am na jafe-jafe wàllu yaram na ko jëfandikoo moo xam ci wàllu rab la moo xam ci wàllu cat la moo xam ci wàllu blocage parce que jafe-jafe yu bëri mi ngi daal doomu aadama yi
ñu foog ne ay def-def la fekk wàllu blocage la. ñu bëri seen yaram mi ngi am lu ciy dox lu mel ne ngelaw di leen sonal ñu foog ne ay def-def la fekk ne wàllu cat ak làmmiñ moo ko waral ndax ñun dañoo nekk ci génération boo xam ne dañoo bëgg fes lool ñeme bët lool te suñu gàllaaj bariwul te suñu tudd yàlla bariwul léeg-léeg suñu jaamu yàlla bariwul te yaram nag bu borom day tudd yàlla lu bëri bu ñemee kuus lool day dem ba sa yaram day am sécurité maanaam boo di tudd yàlla lu bëri ñeme kuus lool di zikkar lu bëri da ngay gis ne ni ngay amee quwwa zaatiya ma da ngay am énergie da ngay am doole ju nekk sa biir yaram doole jooju nekk ci yow na day dem ba kurus gi ni muy safe ci sa deret day dem ba suñu borom daf lay boole ay rawxaan boole la ak ay malaayika yu sell ak i xuddaam ñu dar la ba lépp loo xamante ne musiba la nar a ñëw ci yow rek dañ lay aar ca loola mooy waral léeg-léeg liggéeykatu kurus dëgg-dëgg ñaari li koy bett du bëri xëy léegi suñu borom dana koy yenkeewal ci ay secret ci jafe-jafe bu dee cat daf koo bëgg dab di ko sonal léeg-léeg ñu tegtal la nee na ah demal nga wut garab bi sangam nga def ko man fi ne léeg-léeg damay dem ba mu yàgg rek ma xaw a yéeg diisaay sama yaram waaye ci fan yooyu rek damay daal di mel ne luñ may wan ci gént wala dara tegtal ma benn garab lu mel ne sidéem wala ni toftal daa nañ ma koy tegtal ci biir gént ma dem di ko uti ci laay xam ne ah yaa quelque chose ndax ñaare boo dee fes ci vidéo yeeg ñi lay tudd di bëri ak xeet yooyu léeg-léeg du ñàkk am na ca làmmiñ yoo xam ne day ànd ak tooke moo tax ma fonk ko lool te di ko laabiré képp ku ko mën dem nga def ko ñu fàttali ne bu dee da nga koo togg ci cin lu mag bu dee da nga koo togg ci cin lu mag a mag a mag def ko ndox mu bëree bëri boo ci defee ndoxu xorom bu mu sedd ba mu tàmbalee sedd ba sa yaram ñeme ko mën nga cee sangu mën nga cee sang sa njaboot ndax man fi ne bii ma defar nii bu ma paree léeg-léeg bu ma ci sangu ba noppi mosal ci soxna si mu laal ci tubaarkàlla moom tamit barki dee ba rek mi naa ma profession bi gañ ko defar moom dafa baax lool kon maa ngi leen koy laajee ku ko def rek ku ko mas a def gis ci résultat rek bindal ci commentaire yi ngir encouragé ñeneen ñi ku ko mën a partage sa mbokku jullit nga partagé ko ndax njariñ la ñëpp mën na cee jariñ lu baax kenn du ko xatal dañ koy yaatal waaw yal na yàlla suñu borom saafara jàngoro yi ñu nekk ci jafe-jafe yàlla leen ci yàlla génne wasalaamaaleykum wa rahmatullah mel na sidéem wala ni toftal daa nañ ma koy tegtal ci biir gént ma dem di ko uti ci laay xam ne ah yaa quelque chose ndax ñaare boo dee fes ci vidéo yeeg ñi lay tudd di bëri ak xeet yooyu léeg-léeg du ñàkk am na ca làmmiñ yoo xam ne day ànd ak tooke moo tax ma fonk ko lool te di ko laabiré képp ku ko mën dem nga def ko ñu fàttali ne bu dee da nga koo togg ci cin lu mag bu dee da nga koo togg ci cin lu mag a mag a mag def ko ndox mu bëree bëri boo ci defee ndoxu xorom bu mu sedd ba mu tàmbalee sedd ba sa yaram ñeme ko mën nga cee sangu mën nga cee sang sa njaboot ndax man fi ne bii ma defar nii bu ma paree léeg-léeg bu ma ci sangu ba noppi mosal ci soxna si mu laal ci tubaarkàlla moom tamit barki dee ba rek mi naa ma profession bi gañ ko defar moom dafa baax lool kon maa ngi leen koy laajee ku ko def rek ku ko mas a def gis ci résultat rek bindal ci commentaire yi ngir encouragé ñeneen ñi ku ko mën a partage sa mbokku jullit nga partagé ko ndax njariñ la ñëpp mën na cee jariñ lu baax kenn du ko xatal dañ koy yaatal waaw yal na yàlla suñu borom saafara jàngoro yi ñu nekk ci jafe-jafe yàlla leen ci yàlla génne wasalaamaaleykum wa rahmatullah